ba nga xamante ni nag jirim yi ñu ngi dund lu méttee métti ci biir kër gi ki nga xamante mooy tante ji ginnaaw bi nga xamante kii moo nekkoon Ndeye Khady nekk parental bi maanaam moo doon juddu far yaayam ñàkk bàkkanam ñëw na dugg si ci école bi pour jàng si tante ji nag mooy nekk di jàngale ci biir primaire bi waaye nag ci loolu lépp ki nga xamante mooy Ndeye Khady ñu ngi koy dóor yu méttee métti te tey la première suuram ci école bi muy jooy yu méttee métti ba yeneen élèves yi nga xam ne ñoo bokk ak moom classe ak lang ak ñoom classe ñu génn seen classe ñëw di ree ki nga xamante mooy Ndeye Khady Ndeye Khady nag benn xarit ci rek la am ci biir école bi tante ji nag fàtte na ni ay jirim lay dóor bàyyiwul benn yoon di leen dóor di leen xoqatal benn suux ba mu jàpp ko diri ko di ko dóor encore te yar bi mu koy dóor yar boo xamante ay dégg la di ko dóor mu nekk di jooy ay jooy yu méttee métti kii di Ndeye Khady yorul daal bu ñëwee blouson bi nga xamante ni moom la ñuy jànge ci école bi kese lay àndaale yorul saak yorul kaye loolu la ko tante ji doore ndax lan yorul saak yorul kaye papa ji saa yu joxe tante ji lu mu jënd saak ak kaye ak ay dàll tante ji day jël xaalis bi du ko jox benn yoon ginnaaw loolu nag bi mu ñëwee tari si maanaam mu liirloo ko li nga xamante ni moom la ñu war a liir ci classe bi comme que moom egsi nañ ci moom bi nga xam ne mooy Ndeye Khady liir na li mu liir noonu la te amul livre kan moo ko al livre ñu ne rak xaritam moo ko abal livre ci noonu bi mu jëlee livre bi ba liir bi normal tante ji dóor ko bayil abal livre dóor yu méttee métti ba mujjee génne ko ci classe bi indi ko ci biti jël li nga xamante mooy drapeau réew mi muy drapeau Inde jël ko tàkk ko ci moto bi di accélérer moto bi ngir lan ngir xoqatal ki nga xamante mooy Ndeye Khady jirim daal lu méttee métti la ci kër goo xamante ni gisoo fi yaay te papa day jéng ci loolu bi mu ñëwee wax ko ki nga xamante ni mooy papa ji laata muy yeggale rek léegi ko papa ji ne ko mënoo bàyyi li ngay waxoo dara loo xamante dégg la sa tante ji nga xam ne ni mu la bëggee ci noonu ki nga xamante mooy doomu tante ji mu ngi jooy yu méttee métti ci noonu la jàpp kii di Ndeye Khady dóor ko Ndeye Khady di jooy kii nga xamante nag mooy moo nekk màggu Ndeye Khady maanaam nekk nogoy la ñu fekk ñoom ñaar ñuy raxas ndab kee di togg Ndeye Khady di togg mu jàpp ci seen kërëw yi ni seen kërëw yi lan moo tax dagg gu ma ko man moo ma jaaxal ci noonu la ne il faut balaa semaine bee jeex dinaa dagg seen kërëw yi ci noonu jàpp leen dóor leen xëcc seen kërëw yi jàpp Ndeye Khady weq ko daareel ko dugg ci biir bi ba ma la waxee tàngalal ndox mi ba léegi yow Ndeye Khady mënoo tàngal ndox mi ci noonu la jàpp Ndeye Khady di ko dóor te buy xam Ndeye Khady xamul yaayam ndax dafa juddu rek yaay ji faatu maanaam ñàkk bàkkanu yaayam ci moom la jógee mu bay ba ndees bi tàmbali mu jël Ndeye Khady tàkk ko ci bant bi maanaam tàkk ko ci poton bi ba noppi fas yéene jël yet bi di door si bi muy ñëw am na rabu àll bu fi nekk moo mujjee dagg ci garab yi xob ñëw tiimale ko ki nga xamante mooy Ndeye Khady ba ndees bi wàcc ci kawam Ndeye Khady sant li nga xamante ni mooy rabu àll bi di ko sant di ko gërëm nogoy nag mu ngi kalaamiwaat papaam ak tantaam dina ko papa lii boo ci waxul dina oppi loxo papa ñun amuñu yaay mën naa ne sax papa ñun ñàkk nañu papa ndax yow mi ñu war a accueillir papa du benn yoon yaay taxaw suñu wet di ñu défendre papa ji jàpp ko dóor yu méttee métti ci noonu ki nga xamante mooy doomi tante ji toog naag ki nga xamante mooy nogoy ngir war a dem soirée nogoy di ko tatoué maanaam di def ay tatouage ci loxoom yi di ko fudal tante ji ñëw di ko sexal mel ni ku yor bébé ki nga xam moom am na lu ko metti lool mu ngay fàttaliku maanaam ba muy diri yaayam di ko yóbbu hôpital di ko jëmee ci hôpital ba mu ngi xalaat yaay ji la muy wax nogoy defal ndànk muy gaañ sa bopp
Nogoy defal ndànk buy gaañ sa bopp. Nogoy xamal ne am yàllaay buur, ñàkk sax yàllaay buur. Nogoy delloo si sa xel bu baax a baax, ma jóge fi wala ma ñàkk fay jóge, jàppal ni man maa ngi fi. ci noonu nag la tante ji jàpp ki nga xamante ni mooy Ndeye Khady suba teel mu war a jàngi ay leçon xam mu ne ko yaay fobeere. ci noonu la benn ràbb dugg ci biir gën a jëy ki nga xamante ni mooy tante ji naan ko dóoral la kii dóoral la boo ko dóoril ëllëg sa doom ji du am dara moom mooy am. waaye nag loolu lépp ba mu waxee ne ñi na dagg seen karaw gi ci la xëy jàpp ki nga xamante ne ni mooy ndey Nogoy jàpp Nogoy woo ñi nga xamante ni ñooy jànq ji nekk ci biir dëkk bi. waaye nag surga bi moom ba léegi mu ngi leen di surveiller ci la jàpp ki nga xamante mooy Nogoy di dagg karaw gi pour lan moon ci commerce dem jaay ko. ci noonu jàppaat na Ndeye Khady beneen suux jël dugal ko ci li nga xamante mooy mbalka tëju robinet bi foo seene jël fiilu courant bi dugal ko ci biir robinet bi. kenn ku ne xam ni courant ak ndox mënuñoo ànd waxatuma nag nga def ko li nga xamante ni mooy gone. lu méttee métti la jirim yi di dund ci biir kër gi. ki nga xamante ni mooy Ndeye Khady ak Nogoy ñu ngi dund lu méttee métti ca raxasukaay ba ñu fekkaat fa Ndeye Khady muy raxas ànd ak yarute fi mu toll Ndeye Khady mënatoo xamee kanam bi yépp am cicatrice muy jooy jooy yu méttee métti te naan tante dootuma la daw benn yoon tante rey ma boobay dóor rey ma tante ji dóor di dóor ko dóor yu metti kon nag lii mooy jirim yërëm